respect nangul naa la ko ñi mu daan gënuñu ko gënuñu leen daf leen a waroon daan leen ñi ma war a bëre daan leen daan naa leen dëgg la man fàtte naa suma victoire man pour man bii may suma premier combat lu tax man loolu laa gëm maanaam loo jàll rek leneen ngay dem roi des arènes dugg na suñu kër ñaari yoon ñi ko jël yàllaa leen ko may sama papa la sama mag la sama papa mbër la sama mag mbër la ñoom ñoo ko xam man sama bopp laa gëm yow gëm nga ni mën nga nekk roi des arènes c'est pas première fois man li ma gëm ba yegg si fii su ma ko gëmulutee ma tekki sama ngeen ba dem seet leneen loolu wax yi leneen la mais dama ne la ci ANCAR respect laa koy jox respect la may jox wax bu jotee dinañ wax dinañ kaf dinañ ree luñ ci wax loo xamante ni dafa ëpp rek ñu ngi jéggalu parce que tamit bul fàtte lii nii tey fi ñuy waxee nii ñëpp a ñuy déglu mi mag di ndaw di góor di jigéen man bu doon sama sago sax heure bi scientifique war naa jeex yaa ngi naan ay scientifique bi suba dimanche dëgg la mais mag ñi dañuy nelaw war nañoo déglu war nañoo seetaan dëgg la combat bi jaay na boppam ba pare dëgg la luñ fi wax rek waxati la dëgg mais li ma bëgg laaj rek mooy yéen ñaar lan moo leen boole parce que dafa am mbër yoo xamante dañ naan palmarès daan ko pour dem ci kaw moo ma boole wala xaalis moo leen boole wala lan moo leen boole yéen ñaar kii lamb moo ñu boole alhamdulilah rabbil alamin lamb leen boole yéen ñaar lamb moo ñu boole waaw da ngeen war a daje dañoo war a daje pour dem fan ndax biñ ma koy jox man